fa nga di lal ay ari guuy sew guuy sew mom bax na sax mais guuy nekkutu fa ay tabakha fa nek pinchu mbay wad ba legi ma nga fa lolu bax na mais ay ku bax may ma ari monsieur ari monsieur sax amna barke yo mal xama lak bo demé ba ca kaw fofu ari kagn amna suñ keur côté côté bele bo saretu mbam yaangi deg saretu mbam kuñu ngob man na do bam ya nga ni ko ku bax may ma ari janax ya dinax yi mom lañuy keppal ari mbalit amna ci koñ bi ari mbalit ngi ni ngay jakkar lol bo demé bo dawaté asout may ma ari bass ari ngogn ari soblasa num tudati keur ñom ibré djey ci côté ba ibré djey moy boy bo yor jakarta bi ari jakarta lañ koy wax ari bo bëgg amna touba yoy la bëgg nak ñu faliko ari tam tamal bay ciir ñu xamna ko ari tam tamal amna même njaay mi nek fi seen koñ mom bu fa dem are may ma mo ci ma ba ciap may ma ciap moy lan huma merde yoy yeb lañ fi jeli ku bax indi la ay deru khafour deru nahim deru tamsil ñun mom suñ koy sax binti am bax pinchu mbay wat bax na ndax suñu gëri magal mu leen di gindi yeneen are yeb nañ leen folli wa salam asew as barke yo man xam la kbar ak so da jang mi may wër ci gisegumuko are kaddu ga saxam na fi are dakar ga are derya newya sumpuga ak sumpuk bay jagn garabu job garab goy lawga are tabla bay mbeng mamam ko sa mam am santou bax rek ngani ko jox ko kon budon lol nagn ma defal fi are mbeuk fal man are oustad ahmed diou fal mbeuk nagn ma ko yeen fi man fi ci khayra de warna ko amass lol nagn ko kholat affaire bi am nak reero di def ay are di dem rek nga fokh ni sa bay momum dikki wala sa mam didit ku bax touba gi mbacke la sante li fi serigne bi beug rek lañ fi def wa salam wa job de nga yoy dafa am solo billahi ay daru naim waw daru quddus han yoy ño am solo ay darul muqti wa billahi may yow kel ma tour rek dañuy denoncer bu de bo joge ties de denoncer tour bi barke yow mal xam la kaba commercial ci sa koñ bobu ndax leer na ma am nañu dekk Touba gi daru khafour daru nahim daru khudus daru rahman daru yoyu manam lañ koy tudde ak khayra de khayra 1 ba ci daru salam yoyu lañ commencé won lool lañ wara tudde Touba mais ay may ma ci aray sump gi aray boy kan sax amna fi moy sama rak joj amna fi aray boy kan aray ñeen lolu mo fi deñ al makala ma tak sama dem bi bam ni kodd man oustad ahmed diou fall dekk ku wax waxe aray nangam ma ñof le mbeuk nga tok ludul deru do am ci Touba deru rek xeyra la bëgg mu juf waye brum en tout cas yéme na trop job yéme na ta fo ngi taxaw ci gamen billahi wallahi yow dal tour bo xamanteni dess na yenen tour de wa ay olam gaak yoy ma ngoy deg de job fan mbëk ci lo nek tuy muy daanu lepp jamm ya ngi ko ndakamu la ko lepp jamm ndak liggey bi wa gis nga retan na bay beug de no def ndak fi nga fete mi ngi neex ñu ngi ni yow nga Touba wala yaangi Touba digey guma Touba de mané ko ci ku bax digey guma Touba ma ngi ni Touba xamna inshallah fan yi rek ma wagne ko wat mais lepp jamm ma ngi lay ziar ndak ties wala wañu ties la de lolu defal lolu boy yow comme yaangi Touba do ma calculer koñ yi nek Touba dekk koñ yi nga xamni tuddé wuñ len tour yu normal ay comme genre xexaw ga auto bu pan ak yoy calculer ma tour yi nek fop yeb nga wax mako as jëlel koñ yi nek ci Touba la la bëgg calculer barki yow man xama lakbar xexaw ga newya derya tabla bay mbeng tabla ngoutatout pinchu mbay wad bitigu tigo ba bitigu orange ba diwlin ga barke yo man xama lak ba seredia jalu mous ba num tudati fatan yay de reunion kir kanya ya ci ndaxe dina fi ndaw ya kur ñun bay bolle mu ndaw garabu job num tudati bay fal gu ndaw ga barke yo man xama lak ba num tudati seretu mbamba kër njay lo kër ñom nday ndur mu ndaw may ma ci ma borom sare day do bam ya ngal ko may ma ci garam place do xanant baye fañi réunion walum guen nit ñi pato lampe ba may ma ci 10e station
rondel ba may ma tablé salum salum ba fi dal deguma de touba tablo bu bëgg barké bi yomal xama lakbar mang wa salam amna benen tamit xarit bi na daw asuti bam yag ngani ko ku bax may ma ci ngunul mat la may ma mu doat mu doat ba ci kanam ngani ko ku bax may ma ki num tudati musale mu doat bam yag ngani ko ku bax may ma fofu nga xamni fi la ni yew mbam ya are yew mbam are kad ga are jakkay seng are jakk ju yaqku are auto bu yaqku are pneu bu yaqku are muto are ñaari kafter are bay ngogn are bay soble are borom ñaari domi limoy yi moy pa bi nga xam bi mi fatum bi auto bi jaare ci kom ñaari domi limoy yi genn moy yu ndaw yi ñeeri jëf ku baax xew lañ nek ba legi de wa ala job wa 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 yi nga ma wax ne wa amna solo mais yow amna yo xamni exegul ba leg yow dajale ma touri ngay doli watal mako ay audio dajale ma touri parce que dafa am wa touri yo xamni faawu soppi ko am ci dal wa faawu soppi ko ap ci parce que Touba ni mu mel jannatul makhwaye daru naami yoy ño wara ki barki yonenti bi touri yu neex yoyu ño wara continuer lañu wara valider quoi no as li nga wax deug la ñi wax deug la barki yomal xama la kabar ay jannatul mahwa ay daru salam daru qudus daru khufur daru nahim yo ñoo wara am mi jël touba gu xel gi naan are mbam yak nde fa nga dilal ay are guy sew mom baxna sax mi gu yu nekkatu fa ay tabakha fa nek pinchu mbay wad ba legi ma ngi fa lolu baxna mi ay